Macky Sall yelif Touba def ci Serigne Touba lo xamni kenn musuko def tak ko waxane kenn musuko faté ligéy ci réewmil fi kenn musse diw di dem France di jënd ay avion jënd ay saxar ñi fi nek kenn musuko fi xalaat légui def Touba autoroute ak Dakar waxane dana gass lac de guerre ba ndox mi ñu Touba ndax lu tu manke ndox man fay do hôpital bo xamne mo upp ci Sénégal Macky Sall li man ci Serigne Touba lepp def nako kuko bëgg ma bëgg la kuko bañ ma bañ la su bo nono Macky Sall